أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد الهادي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki daara ji maa ngi nuyu ñëpp tabarakallahu di leen ziyaar bu baax a baax di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. tabarakallahu dellu si waat nañu ci sunu téere maam Cheikh Alhaji Malick Sy radiallahu anhu bi mu tuddee riyu zamaan fi mawlidi sayyidi bani adnan. tabarakallahu ñu yemoon ci lisaanul qadri qad naada jihaaran bihi ixtussat xalimatuna biduni. yaakaar naa ci baytu boobu lañ ñëmoon ci sunu dars bi passé. tey nag ñu war a tàmbalee ci bihi taabal ilahu ala abina bihi zunnuuni zaayala batna nuuni bihi bishrun wa ixyaun li isa bihi qaala al ali ya naaru kuuni bihi yaqubu murtaddun basiran bihi luutun yunajja min quruni bihi xaaza zabixu fidaa zibxin bihi zul jubbi yanju min shatuni bihi zul fulki xiida almaau anhu bihi muusa yunajja min shaxuuni bihi zul mulki mullika ma tamanna bihi nilna fa nashkura kulla diini. mu ni taaba ngay wax, taaba jéggal na al ilahu yàlla ala abina ci sunu baay ba. taaba allahu alayhi buñ ko waxee mooy waffaqahu li tawbati. waaw, taaba jéggal na al ilahu yàlla ala abina ci sunu baay ba te mooy yonent yàlla Adam mi nga xam ne mooy abul bashar. yàlla jéggal na ko de, waaye kan moo tax mu jéggal ko bihi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent yàlla Adama ba mu duggee aljanna moom ak Hawa sunu borom tere woon ko ni ko lu la neex ci garab yi ca aljanna yépp bu la ci neex mën nga ko utiliser ba mu des garab gii bu ko laal. seytaane man ne leen mu istiwaar bu gudd seytaane man ne leen jaxase leen ba Adama lekk ca garab ga. Adama ba mu lekkee ca garab ga sunu borom subhanahu wa taala génnee ko moom ak soxnaam soosi di Hawa. jéggal ga ko yàlla jéggal mi ngi ko jéggalee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax Adama def ko ni yow yàlla maa ngi lay ñaan ci sa barke yonent bi nga jéggal ma ci sa barke yonent bi ñuy wax Muhammad. sunu borom ni ko waaw foo xamee ku ñuy wax Muhammad, foo ko xamee? mu ni ko Adama ni ko bi ma nekkee biir aljanna buntu ya fa nekk, garab ya fa nekk ak plafond ya fa nekk yépp fu ma xool rek gis ñu bind laa ilaha illa allah teg ca muhammadun rasulullah. ma xam ne yow yàlla sa tur wu màgg wii doo ko jël lënkale ko benn tur lu dul tur wa nga gën a sopp. te ku ne xam ne ni kon gannaaw moom nga gën a sopp nag ma lay ñaan ngi jéggal ko ci barkeem. sunu borom ni ko Adama wax nga dëgg de, wax dëgg yàlla koo ki nga wax de moom laa gën a sopp ci mbindeef yi te budul woo nag moom sax nag duma la bind nag, kon nag jéggal naa la ci barkeem. moo tax kon yonent yàlla Adama ba mu lekkee ca garab gu ko suñu borom subhanahu wa taala tere woon yàlla jéggal na ko, waaye nag na ko sante Seydina Muhammad ndax mi ngi ko amee ci barkeem. bihi zunnuuni zaayala batna nuuni, zunnuuni borom jën wa te mooy yonent yàlla Yunus. zaayala dañe na ngay wax, dañe na zaayala ay faaraqa taqalikoo nag batna nuuni biir jën wa ba ko suñu borom dugalee ca biir jën wa taqalikoo nag jën wa, waaye nag mi ngi ko amee bihi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko amee de. waaw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la amee loolu. moom yonent yàlla Yunus sunu borom mu ngi koy nettali wa zannuuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fa naada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. waaye nag fastajabna lahu. waaw ñu nangul ko. yonent yàlla Yunus ba mu demee di woo nit ña wuyu wuñ ko mu mujj mer gedd duggaat ci gaalam dem. ba mu demee ba ca digg géej suñu borom wax yu ko ñu ko dellul mu mer ni ko man daal du ma dellu ndax woo naa leen ci diine ba sonn ñu lànk. suñu borom subhanahu wa taala yebal ngelaw li contre ko ci digg géej gi dëpp gaal gi. ba mu dëppee bato bi ba mu dëppee gaal gi nga xam ne moom la duggoon
fekk suñu borom wax yu na benn jën bu rëy ni ko bu ñëwee rek wannal ma ko naka la Yunus agsi rek jën wa wan na ko suñu borom subhanahu wa taala jën woowee yàlla boole ko waneen jën wu ko gën a rëy mu wan na ko jën woowu yàlla boole ko waneen jën wu ko gën a rëy mu wan na ko ba muy ñetti jën Yunus ne ca biir jën wa di sabbal yàlla waaw nan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin ba sunu borom subhanahu wa taala wax ni faltaqamahu al-huutu wa huwa mulimun waaye falawla annahu kaana min al-musabbihina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun fanabaznaahu bil ara'i ñu sànni ko ca dégg nga désert ba ca joor ga nga xam ni keroog ba ko jën wa di génnee sunu borom subhanahu wa taala mi ngi ko defal waaye mi ngi ko amee ci barka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti lëndëm yooyu moom la sunu borom dox fii zulumatin salaasin waaw nga xam ne ci kaso bu metti la ko dugaloon loolu moom mooy kaso dëggantaan fii zulumatin salaasin ci ñetti lëndëm am na ñu ni ñetti lëndëm yooyu mooy ñetti jën ya benn ba tarbon la tudd ba ca des tudd marbon ba ca des tudd yarbon ñetti jën yooyu loolu mooy seeni tur fa la ñu dencoon yonent yàlla Yunus mu ne fa di sabbal yàlla am na ñu ni déedéet ñetti lëndëm yooyu suñu borom jubluwu ci loolu waaye lim ci jublu mooy lëndëmu géej gi ak lëndëmu guddi gi ak lëndëmu jën wi ñett yooyu bu ci nekk lëndëm la moom la suñu borom di jamu foofu di wax ne fii zulumatin salaasin waaye li ci mën a xew daal mooy yonent yàlla Yunus ba muy génn ca jën wa keroog suñu borom subhanahu wa taala musal na ko waaye mu ngi ko musalee bihi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bihi bishrun wa ihyaun li isa bihi qaala al ali ya naaru kuuni nee na bishrun mbégte mooy talaqatul wajhi xar kanam gu leer wa ihyaun ak dekkal ku dee fekk ku dee mu dekkal ko li isa ñeen na yonte yàlla isa waaw yonte yàlla isa boo ma saana xool kanam gi rek da ngay bëgg ndax mbégte mi mu daan àndal fu mu toll waaye daan na fekk ku dee moom yonte yàlla isa mu dekkal ko ngir lan mi ngi ko amee nag bii ci barke yonent bi la ko amee de waaw kéemaan yu rëy yu màgg yooyu bu ko amee mi ngi ko amee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga naan kon al ali yàlla qaala wax na moom suñu borom yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala ibrahim waaye mi ngi ko amee nag bii ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent yàlla ibrahim bañ ko dugalee ba ko Namruz taalee sawara sa nga xam ni waa dëkk ba ci boppam ñoo doon dem di taxani taal sawara soo xam ni daanaka toll na ni Tiwaawoon masalan ci misaal sawara su tàng soo xam ni wax nañ ni sawara sa tàng na benn peeru tàngoor woo xam ni njanaaw picc yi naaw ci ko asamaan si sax ku ko tiim da ngay wadd ci biir ndax sawara su tàng waaw dal di jël yontu yàlla Ibrahim takk ko ci benn lu ñuy wax man janiq mbaq goo xam ni wëndeel ko bu mu xiir rek mu sànni ko ca biir sawara sa ba mu ko sànnee sa biir sawara sa yontu yàlla Ibrahim tëdd ca biir sawara sa di noppalu seex baaraam bi meew di ca génn mu mel ni dafa nekk ci biir néegam te fekk suñu borom subhanahu wa taala ci boppam moo wax ne yaa naaru yow sawara si kuuni nekkal bardan di sedd wa salaaman di jàmm ala Ibrahima ci yontu yàlla Ibrahim nee na yontu yàlla Ibrahim bu amee loolu mi ngi ko amee bii ci barke yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga abiyaat yi bu ci nekk histoire bu gudd la da koy tënk rek di dem waaw mu ni bihi yaqubu murtaddun basiran bihi luutun yunajja min quruni nee na yaqubu yontu yàlla yaqub mi nga xam ne mooy baay yusufa murtaddun aji mujj la basiran di gis waaw wala bokkuñu mujjal la basiran di gis mi ngi ko amee nag bii ci barke yontu yàlla Muhammad yontu yàlla yaqub ba mu tàqalikoo yontu yàlla yusufa doomam ja nga xam ne diggante bi ñu tàqalikoo ak diggante bi ñuy gisante waatee ñeent fukki at la 40 ans yaquba di ko jooy ba mujj silmaxa di jooy yusufa ba mujj silmaxa yusufa keroog moom it histoire bu gudd la buñ ko fi doon nettali duñ fi jógee waaye keroog daal ba nga xamee ni frère am ya xàmmee nañ ko tam yusuf su mi mbubbam ñu leen bu ngeen demee ngeen sànni ko ci sama xar kanamu papa insha allahu taala dana gis waaw dana gis googee yaquba gisaat ginnaaw ba mu silmaxa te ba mu doon jooy yusufa nee na mi ngi ko amee ci barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaw murtaddun ku ñu mujjal la basiran di gis wala aji mujj la basiran di gis murtaddun ismu fa'il la ci irtadda
ay saara alquran indi na ko fartadda basiran fartadda mujj na moom yaquba basiran di gis nga fartadda basiran ma nga ca suratu yusuf bihi luutun yu najja min quruni luutun yonti yàlla luut yu najja des na ko musal min qurunin ca waa jamonoom ca ay maasam mooy waa jamonoom dégg nga ñi ngi ko musal qurun jamu qarn la huwa ahlu zamanin wahid mooy ñi nga bokkal jamono waaw bokk ak ñoom benn siècle booy dund ñoom mooy jamu qarnin kon nag luutun yonti yàlla luut yu najja des na ko musal min qurunin ci ak maasam waaye mi ngi ko amee bi ci barke yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonti yàlla luut ba mu nekk ak nitam yu bon ya nitam yu bon ya ba ñu tëkk ko naan ko la illam tantahi ya luutu la takunanna min al muxrajin lii ngay def de boo ko bàyyiwul di woote diineeg di ñu woote ci yàlla ak nangam dinañ la génnee dëkk bi de waaye suñu borom subhanahu wa taala musal ko bañ ko bëggee génnee moom yonti yàlla luut nga xam ni nitam ya wàllum lu ñu wax ngóor jigéen foofa lañ ko jëkk a tàmbalee moom yonti yàlla luut suñu borom mi ngi ko musal ci nit ñooñu waaye nag bihi ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bihi xaaza zabihu fidaa zibhin bihi zul jubbi yanju min shatuni nee na bihi nee na da nga daan xaaza làq na azzabihu ku ñu naroon a rendi ka te rendetuñ ko mooy kat yonte yàlla ismail ñii ni ismail la ñii ni déedéet ku ñu naroon a rendi ka te rendetuñ ko yonte yàlla ishaq la diggante ismail ak ishaqa waaye daal li gën a wér mooy ismail moom la téere yi gën a indi ni moom la ñu naroon a rendi ibrahima naroon a rendi te rendi wuñ ko moom it histoire bu gudd la ba ñu jotee ko am xaaf mu rëy kon nag da nga naan xaaza làq na azzabihu ku ñu naroon a rendi ka te mooy yontu yàlla ismail làq na fida azibhin jotu gàtt zibh bi kasri zali boo ne zabh mooy firi rendi boo ne zibh nag mooy gàtt alquran indi na ko wa fadaynaahu bi zibhin azim zibh mooy gàtt bi ngay rendi ci boppam waaw fida azibhin jotu gàtt bu rëy lañ ko jotee waaye mu ngi ko amee bii ci barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente yàlla ismail bu ko papam bëggee rendi te mu d'accord ci loolu ismail bëggun koo rendi sunu borom subhanahu wa taala yónni jibril mu dem aljanna wutu fa am xaaf mu rëy ñëw naka la dem ba koy rendi rek mu rocc yonente yàlla ismail roof xarma ibrahima rendi xarma looloo waral ñuy tabaski bés bu dellusee ñuy tabaski bihi zul jubbi yanju min shatuni nee na zul jubbi borom teen ba te mooy yent yàlla yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi al jubbu mooy al bi'ru mooy teen am na ñu ne sax mooy teen boo xam ni teen bu yàqu la yanju dana mucc moom borom teen ba te mooy yusufa min shatunin ci profondeur teen ba profondeur waaw shatun ala wazni sabuur ay baidatul qaari mooy teen boo xam ni dafa xóot ba mu ëpp ca la ñu sànni woon nit yàlla yusufa waaw wa alquuhu fi ghayabatil jubbi la alquran wax ñu sànni ko ci teen boo xam ni teen bu xóota xóot yuqaalu bi'run shatun dinañ wax bi'run shatun ida kanat baidatal qaari mooy bu fekkente ni profondeur bi dafa gudd su boobaa moom lañ ko baatu shatun mooy teen bu xóota xóot kon nag teen boobee ñu sànni woon yonent yàlla yusufa suñu borom mën ko musal bii ci barke yonent bi waaw bu mujjee génn ba ñu yóbbu ko ca marché ba jaay ko azizu misra fekk ko fa jënd ko yóbbu ko ca pale ba mu dem ba mujj nekk azizu misra moom yusufa ci boppam yilif mboolem Égypte yëpp kooku mi ngi ko amee ci barke yonent yàlla muhammad bihi zul fulki ghidal ma wa anhu bihi Musa yunajja min shahuni nee na zul fulki borom gaal ga nee na ghida ñii saleef na alma u ndox ma anhu walis ko borom gaal ga mooy kan mooy yonent yàlla nuux waaw yonent yàlla nuux anisna al fulka bi ayunna la ko suñ borom subhanahu wa taala waxoon nee na borom gaal ga ci boppam ghida ñii saleef na alma u ndox ma anhu walis ko ghida mi ngi bi ghida baatu ghida mooy ay naqasa wa qalla naqasa mooy firi wàññeeku na wa qalla néew na ngay wax alma u ndox ma anhu walis ko
mi ngi ko amee nag bii ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw maa ut tuufaan ba mu ñëwee te faagaagal nitu yontu yàlla nuux ya nga xam ni woote na nga xam ni dund na junniy at yu manqué juróom fukk yontu yàlla nuux woote na ko sax na ko fa di ko woote waaw sax na ko fa di woote daanaka la ko topp ci ay nit bariwul nga xam ni doomam ji mu jur sax di Kanaan da ko weddi woon waaw moo tax kon keroog ba ko suñ borom ne defaral gaal ba muy indi ndox ma day nee na ndox ma day labal na leen ñoom ñëpp waaye moom ndox ma wàññeeku na ci moom ba mujj gi loru ko kon nag Moussa yontu yàlla Moussa moom it yu najjaa dees na ko musal moom yontu yàlla Moussa min shahunin ci mbañeel gañ ko bañoon waaye mi ngi ko amee bi ci barke yontu yàlla Muhammad yontu yàlla Moussa Firawna bañ gam ko bañoon ndax Firawna ku ne xam na ni doole ga mu yoroon yëpp waaye teewul yàlla musal na ko ci barke yontu yàlla Muhammad baatu shahun moom it ala wazni sabuur la yor shahunun saburun mubalaghatun min ash-shahna bi nga xam ne mi ngi firi al adawatu wal bagda mooy noone ak mbañeel nga xam ne moom la ñu bañoon yontu yàlla Moussa suñu borom man ko musal dëgëral ko ba mu labal Firawna ca baxru Qalzum waaw kon nag bihi zul mulki mullika ma tamanna bihi nil na fa naskura kulla diin nee na zul mulki borom nguur ga te mooy yontu yàlla Suleymaan mullika moomalees na ko wala joxees na ko maa tamanna lépp lu mu mébétoon ca nguur ga suñu borom jox na ko waaye mi ngi ko amee bi ci barke yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yontu yàlla Suleymaan ba muy ñaan nguur daf ne yow yàlla rabbi ghfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'diya innaka antal wahhab waaw yow yàlla maa ngi lay jégglu gis nga lu tax foofu mu jégglu ba noppi soog a ñaan nguur parce que xam na ne li muy ñaan jaaduwul yonent yi li ñu leen xamee woon mooy mooy dëddu àddina wan ginnaaw àddina waaye gannaaw moom dafa bëgg nguur te xam na ni li muy ñaan jaaduwul moo tax dafa jiital jégglu maa ngi jégglu ba noppi soog a ñaan nguur rabbi ghfir li wa hab li mulkan te nga may ma nguur jéggal ma yow yàlla te nga may ma nguur goo xam ne laa yanbaghi li ahadin min ba'diya dootul jaadu di ñeel keneen ci sama ginnaaw képp ko ba addunay tukki sama nguur gi kenn dootu ko am ndax innaka antal wahhab yow yàlla yaay maykat suñu borom nangul ko waaye nag mi ngi ko nangulee bii ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko nguur moom Suleymaan nguuru Suleymaan ga keneen ba dootu ko am ba addunay tukki kon nag nil naa am nañu bii ci yonent bi sallallahu ci barke yonent bi kulla diinin bépp tedd nga kulla diinin ay kulla izzin wa diinu huna al izzu tedd nga bépp tedd nga ñun xeetam wi am nañu ko waaye kon nag fa naskura waaye ñuy sant yàlla waay kon nag fa naskurallah aw fa naskurullah nañu sant suñu borom bi subhanahu wa taala moom mi ñu may tedd nga jooju ok bu ko defee mbokk yi xam naa ñu bañ audio bi gën a gudd rek ñu yem foofu rek ba beneen yoon ba yàlla dajal waat ñu fi insha allahu taala ñu ngi jéggalu ci kaddu yi ngeen baal ñu àq asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم